waa Sénégal mbokki waa Jamra waaye particulièrement mbokki cellule Jamra bu Xombal te suñu jarbaat bu baax Cheikh Amadou Bamba Faye nekk coordonnateur bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay xanaa di leen yëgal ne rek maa ngi am mbégte bu rëy ci invitation bi ngeen ma def yéen waa cellule Jamra bu Xombal ngir ma mën a teewee seen bés bu mag boobu nga xam ne yéen a ngi ko dëgmal ci ñaar fukki fan ak ñeent incha allah bu ñu jullee ba noppi foofu ca Xombal te ay kilifa yu bari war ko teewee alors ma di ci woo nag waxuma waa Xombal rek waaye képp ku nekk ci diwaanu Thiès wala sax bu Dakar ku ko sa jot may nga mën a ñëw fekke ko ñu sagal cellule Jamra bu Xombal waaye tamit encouragé seen coordonnateur bi di ci Amadou Bamba Faye voilà man nag incha allah bu ko yàlla dogalee bu ma amul benn ngànt incha allah fas naa ko yéen a teewe ñu ànd waxtaan ànd jaamu yàlla ànd defante ci suñu biir ay dénkaane ndax suñu borom moo ko santaane jaarale ko ci làmmiñu sangam bu tedd bi wax ni wa amruhum shura baynahum waaw yéen jaam yi boo leen bëggee loo leen yëkkati rek mu ngeen am ci ndam day leen di faratal shura te lii Cheikh woote le 24 juin lu leneen lu loolu ndax kenn si ñun matul te ala kulli alin ni ñuy mën a matee mooy ku ci ne di mottali sa morom incha allah waa kay yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm te defal ñu jàmm ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim génn ci itam ak alhamdulilah rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah